auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkab Cheikh Massamba Diop Sam. asalaamaaleykum mbokki àddina, asalaamaaleykum mbokki réew mi, asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel kër gii di Géwal Noble TV. ngeen ànd ci ndongali Serigne Mass Faye, Géwal Noble communicateur traditionnel géwalub Serigne Massamba. Tey nag Serigne Mass Faye dellusiwaat na ñëwaat ak yéen, àndaat ak yéen ci kër gu mag gi di Géwal Noble TV. tey nag ma fas yéene waxtaanee ki nga xam ne nag mooy Mame Maharam Mbacké mi nga xam ne moom meññ mboolem Mbacké di maam borom Touba, waaye moo meññ maam Abdou Aziz Dabakh meññ maam Alaaji Malick di lu am solo. waaye ba leen cee ñëw la ni ñaanal mboolem ñabatuk Serigne Massamba Diop Sam gi ñuy ñaanal dinu dooleel dinu jàppale. di ñaanal bu baax Cheikh Abdourahim yàlla na ko yàlla yàggal te kàttanal ko. di ñaanal mboolem ñi ne ci réew mi, di ñaanal mboolem ñu ñu jiitu yàlla na leen yàlla sunu mbiram te jéggal leen. tey nag dañuy ñëw ci nga xam ne mooy Mame Maharam Mbacké. Mame Maharam Mbacké nag xam nga ni daa amoon juróom-ñaari doomi góor ak ñetti doomi jigéen, waaye ci biir juróom-ñaari doomi góor yooyu daa amoon ku ñuy wax Ahmadou Farimata ak Thierno Farimata. Ahmadou Farimata nag ak Thierno Farimata ñoom seen waajur moo ngi tuddoon Farimata Cheikh, waaye amoon na ku ñuy wax it Ibrahima Mbacké ak ku ñuy wax Soxna Mbacké Asta Ñang ak Soxna Asta Mbacké, ñoonu seen waajur moo ngi tuddoon Xawa Ñang. waaye amoon na ko ñuy wax it Ahmadou Soxna Busa ak Sayre Soxna Busa. waaye amoon na ku ñuy wax it maa Abdou Soxna Busa Mbacké, kooku waajuram moo ngi tuddoon Soxna Mbay. waaye xam nga Mame Maharam Mbacké amoon na ku ñuy wax Mame Balla Aïcha. Mame Balla Aïcha yaa waajuram moo ngi tuddoon Soxna Aïcha Kan, dëkkoon keneen ci njurul. waaye xam ngeen nit Mame Maharam Mbacké amoon na ku ñuy wax Mame Maharam Mbacké xam ngeen ni amoon na ku ñuy wax it Amadou Xari Mbacké. moom waajuram moo ngi tuddoon Xari Jóob, dëkkoon ci Njóobeen. waaye xam ngeen ni Mame Maharam Mbacké pour ñu mën leen koy indil ba mu gën a leer seen bopp, Mame Maharam Mbacké mooy waajuru Mame Balla Aïcha. Mame Balla Aïcha di waajuru Mame Mor Anta Sali. Mame Mor Anta Sali di waajuru Mame borom Touba. loolu di bunt bu njëkk bi, di lu am solo. waaye xam ngeen ni Mame Maharam Mbacké mooy waajuru Amadou Farimata Mbacké mi waajuru Mati Mbacké di waajuru Mame Ousmane Sy waajuru Mame Alaaji Malick Sy. xool ngeen diggante Mame borom Touba ak Mame Alaaji Malick nen bokkee di mbokk ku am solo. loolu war ngeen war cee mën a jàngat xam ne réew mi kon ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, ñoo bokk diine lislaam, ñoo bokk ni ñuy jullee, bokk ni ñuy woore, bokk ni ñuy aja màkka, bokk ni ñuy natt asaka, waaye bokk ni ñuy sàkke sarax. kon nan delloo si waat ci mag ñi xamaat daal ni lépp benn la. lii di yoonu murit waaye lii di yoonu tijaan ñoo bokk seen menn maam muy Mame Maharam Mbacké, waaye ñoo bokk benn yonent muy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. di lu am solo, di loo xam ni waran ko mën a. waaye Mame Maharam Mbacké diggante Amadou Farimata ak Thierno Farimata bi leen indiloon mooy waajuru Mame Maharam Mbacké mooy waajuru Thierno Farimata Mbacké, muy waajuru Xari Mbacké, muy waajuru Ngañ Ñang Xari Ñang mi nga xam ne mooy waajuru maam Safiyatu Ñang, muy waajuru maam Abdou Aziz Dabakh. xool ngeen loolu di lu am solo, di diggante Mame Balla Aïcha, Thierno Farimata ak Ahmadou Farimata, ci diggante ñett ñi meññ di maam borom Touba, maam Abdou Aziz Dabakh, maam Alaaji Malick, di lu am solo. waaye xam ngeen ni Mame Maharam Mbacké mooy waajuru Soxna Mbacké Awa Ñang. Soxna Mbacké Awa Ñang moom la joxoon Njàmbe Xureja moo am ci Soxna Mbacké ak Ibrahima Soxna Mbacké, Ahmadou Ngurel Soxna Mbacké ak Absatu Soxna Mbacké. Absatu Soxna Mbacké moom lañ joxoon Makala moo am ci Xaalima Jaxate Kala.
xoolaat ngeen mbokk gu am solo googu ki nga xam ne maam xaali ma jaxata kala ñi bokkaatee ak maam borom Touba waaye ni mu dellu si waate bokkaate ki nga xam ne mooy maam Abdou Aziz Sy Dabakh waaye ni mu dellu si waate bokk ki nga xam ne mooy maam Alaaji Maalik kon réew mi ñëpp ay mbokk lan réew mi ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi comme ni ma ko waxee woon kon mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo toppaat ci mag ñi nan xamaat ni ñun kat ñoo bokk lépp ñoo bokk diine ñoo bokk ñoo bokk diine ñoo bokk lislaam di lu am solo waaye ñu bokkewaat diggante maam ki nga xam ne mooy maam Alaaji Malick maam Abdou Aziz Sy Dabakh maam borom Touba ak soxna Jaara mi nga xam ne mooy waajuru Cheikhul Khadim ñu bokkaat bokk ko am solo goo xam ne lu mat a bàyyiwaat xel la di lu mat a bàyyiwaat xel ndax xam ngeen ni maam Maaram Mbàkke mooy waajuru Ahmadou Soxna Boussa Ahmadou Soxna Boussa moomu mooy waajuru maam Asta Waalo mi nga xam ne mooy waajuru soxna Jaara Bousso mi waajuru Cheikhul Khadim di lu am solo di loo xam ni lu mat a bàyyi xel la waaye déglu leen fii ma leeralal ni bu baax diggante bi ñu bokkewaat bi nga xam ne li mat a saytu mat a indiwaat mat a delloosiwaat ba nit ñi mën a xam ni mbokk rek moo am solo ndax xam ngeen ni Demba Bunta Lo doomi Maxtaarum Ndaam mi nga xam si ni moom moo meññ mbooleem ñi sant Lo Demba Bunta Lo moomu moom mooy waajuru mbërgu Ceneba ak Njaay Ceneba di lu am solo ndax Demba Bunta Lo doomi Maxtaarum Ndaam comme ni ma leen ko waxee woon rek mooy waajuru mbërgu Ceneba ak Njaay Ceneba mbërgu Ceneba ak Njaay Ceneba gis ngeen mbokk am solo googu mën na leen ko dellu si waatal ñoom seeni waajur moo ngi tuddoon Ceneba Gay mooy waajuru mbërgu Ceneba ak Njaay Ceneba mbërgu Ceneba nag mooy waajuru maam mbërgu Ceneba mooy waajuru Balla mbërgu Ceneba mooy waajuru Balla mbërgu ak Saliloo di waajuru Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuru maam Mor Anta Sali mi waajuru maam borom Touba dégg ngeen li ma leen leeral ci diggante mbërgu Ceneba ak Njaay Ceneba mi nga xam ne ni Ceneba Gay mooy seen waajur mbërgu Ceneba mooy waajuru Balla mbërgu mooy waajuru Balla mbërgu ak mooy waajuru Daam Buri Sàmb mooy waajuru Daam Buri Sàmb mooy waajuru Balla mbërgu di waajuru Daam Buri Sàmb Daam Buri Sàmb di waajuru Saliloo di waajuru maam Anta Sali muy waajuru maam Mor Anta Sali muy waajuru maam borom Touba dama juumoon foofu waaye maa ngi jéggulu ci leeral gi ndax dama bàyyi woon Daam mbërgu waaye maa ngi koy jéggulu pour ma indiwaat leen ko ba mu gën a leer seeni nopp Demba Bunta Lo mi nga xam ne mooy doomi Moxtaarum Ndaam mi nga xam ne mooy meññ mboolem ñi sant Lo Demba Bunta Lo moomu mooy waajuru mbërgu Ceneba ak Njaay Ceneba mbërgu Ceneba ak Njaay Ceneba nag seen waajur moo ngi tuddoon Ceneba Gay mbërgu Ceneba mooy waajuru Balla mbërgu di waajuru Daam Buri Sàmb di waajuru Saliloo di waajuru Anta Sali di waajuru maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy maam waajuru maam borom Touba xool ngeen boobu wax ju am solo di mbokk ju am solo diggante mbërgu Ceneba ak Njaay Ceneba waaye Njaay Ceneba mi nga xam ne moo bokk ak ki nga xam ne mooy mbërgu Ceneba ndey ak baay mooy waajuru Aram Lo Njaay Ceneba mooy waajuru Aram Lo yaay moo ngi tuddoon Kumba Caam Aram Lo mooy waajuru Daramaan Wele di waajuru maam Bakkari Wele mi nga xam ne mooy waajuru maam Fawadu Wele xoolal leen googu mbokk gu am solo ci diggante mbërgu Ceneba ak Njaay Ceneba mbërgu Ceneba mi nga xam ne mooy moo meññ maam Mor Anta Sali nga ne moom mel ni maam Mor Anta Sali Njaay Ceneba meññaat fii maam Fawadu Wele di lu am solo loo xam ni war nañ cee mën a bàyyi xel
ndax yaari Demba Bintaloo mi xam ne moo doomi Moxtaarum Ndaam moo leen meññi ñoom ñaar mbargu sene ba meññi Anta Sali meññi Mamor Anta Sali muy waajur maam borom Touba Njaay sene ba meññi Aram Loo meññi Daramaan Wele meññi maam Bakari Wele mu meññi maam Faalu Pawaad Wele loolu it di mbokk ku am solo goo xam ni ñiy bàyyi xel kër gi di Géwél Noble TV ak ñiy bàyyi xel réew mi ci tarixe murit tijaan war nañoo dellu siwaat seen xel xam ne kon suñ ñaari mag ñu baax ñooñu ñoo bokk lépp ba tax na ñun ñi taalibe yi nan delluwaat jàngaat mag ñi ba xam leen ndax nee naa boo jàngul mag ñi ba xam leen rek mën ngaa def lu lay xeebe bala ngaa def lu lay xeebe nag nga war a xam sa bopp ndax xam sa bopp ci jaamu yàlla la bokk. lan mooy xam sa bopp nga xam kii sab sëriñ njëkke xam fi mu bokk xam maamam xam li mu seq ak kilifa diine yi ndax loolu am na solo bu baax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te xamaat ni ñoo bokk ndey ak bàyyi ñoo bokk yàlla ñoo bokk yonent bi ñoo bokk ñu ni jullee ñoo bokk ñu ni woore ñoo bokk ñu ni xaja màkk ñoo bokk ñu ni sàkk sarax ñun ñii taalibe yi ñu toppaat ci ginnaaw mag ñi nag mag ñi rafetal nan bind nan bàyyi fi wax nan bàyyi fi jëf nan bàyyi fi ñun ñi seen taalibe nekkaat ci ginnaaw ñoo war a xamaat suñu bopp xamaat suñ personnalité xamaat ñun ñooy kan ba ñun lu ëllëgee lu war a defete ñu xalaat ni ñun réew mi dina di réew mi Sénégal kat mag ñu baax ñoo ngi fi ñu jomba def loo xam ne dañ ñuy xeeb waaye jomba def loo xam ne dan naa taalibe diw ba moo def lii loolu kuy murit wala ngay tiijaan war ngaa jomba def lu ñaaw ndax mag ñi defuñu fi la dara lu ñaaw lu rafet lañ fi def di xeexal diine di xeexal lislaam ba ñëpp am fi jàpp ak julli ak a woor kon war na leen delloo njukkal li leen delloo njukkal nag mooy def lu baax ak wax lu baax ak jëf lu baax bu loolu jàllee nag ku ci nekk nag na nga jàpp sa mbokk ndax lii ma indi fii tey mbokk rek moo mën a feeñal lii ci diggante maam Mor Anta Sali waaye diggante maam Mor borom Touba maam Abdou Aziz maam Alaaji Malick ak maam mi nga xamante ni maam Alaaji Malick loolu ak maam Xaalima Jaxate Kala nan ci waaye bàyyiwaatu xel bu baax a baax jamono ji nag danoo nekk jamono yi élection réew mi yëngu lool waaye bu réew mi yëngoot nan bàyyiwaat xel ni réew mi kat lu mu yëngu ay kilifa diine ñoo fi ne kon ay citoyen lan war na noo mën a xool lu nu naqari ñu ñaxtu ko waaye nan xam niñ koy defee ndax am na loo xam ne waroon ko mën a jomb ñun population Sénégal muy lan lépp lu ñu def ñu bàyyiwaati xel bu baax ni ñun kat réew mi jullit lan ne te yëngu-yëngu yi ni def mën noo romb boromam njaay moo xam ne day jaay ñu yàqal ko te bu boobaa yàqal gi ñu ko yàqal lor nañ ko ndax xamu leen marché ambulant bi lal ci mbedd mi lal ay njaayam moom mu lal ci la war a dundal ak njabootam waaye ci la war a dimbali ay mbokkam waaye ci la yor ñaari waajuram wala ci la war a yor soxnaam ñu romb ko nag yàqal ko bis bi mu war a xëy jaay ñu yàqal ko bis boobu ñu ko yàqal est-ce que xam ngeen ni moom bis boobu waa këram lan lan dundee na ni dellusiwaat suñu xel xam ne nguur gu dul nguuru yàlla day jeex te li ñuy xëcc a wax amul njariñ amul saas nan bàyyi ba élection ñëw ñu dugg ci mbañ gàcce wi xool ku nu neex ñu wateel ko loolu mooy yàlla tan xamaan bu baax nit ku fi toog yàlla la fal waaye ki ne ci bopp réew mi mu xam ni yàlla suñu borom day kum fal tey bu ëllëgee dina la fal sa morom ndax boo doon kum fal rek doo wàcc ñi la fi jiitu kon doon wàcc ndax ngóor neex na ba tax na yow mi nekk ci ngóor gi na nga gestu sa ginnaaw xam ne ñi ne sa ginnaaw ñoo la faloon buñ la wëtil loon doo musa toog buñ la fal loon doo musa toog kon la nga diggee woon ba tax ñu fal la rek waaye boo toogee na nga ko def waaye réew mi Sénégal politiciens yi yàq nañ réew mi yàq nañ ndaw ñi te politique du noonu ndax politique da ngay wax li ngay wax politique kat réew mi niñ ko jàppee du noonu ndax dangay gis politicien boo xam ne buy waaj a jubal élection day digge li mu diggee bu toogee du ko def loolu bokkut ci jullit bokkut ci jaamu yàlla nit ki looy wax na nga ko def boo toogee nga sàmm ko
bokk na ci li nga xam ne nii dana tax bu ëllëgee boo toogee kenn du la taali lépp no kenn du la sànni xeer ca ndaw ñi fi nekkaat it dañ xam ne sànni xeer taali pono yàq fajul dara ku toog bu sa àpp jotee da nga wàcc sa morom toog yéen ñi toogagul rafetal leen kon yéen ñi xam ne bokk di ay politiciens ne ci réew mi toog leen ngeen waxtaanaat xam ne réew mi yéen a ko moom réew mi bu tàkkee ñëpp la tàkkal réew mi bu tàkkee gàcce ak réew mi la ndax mag ñi fi ne daf na leen war a def yéen ana ngeen tey bis bu àjjuma jotoon ñu war a julli ji ngeen taxaw di mars nit ñi war a dem jumaa ji julli ji xool leen boobu bàkkaar bu rëy bi ngeen nar a gàddu ak yeneen bisa yéen ambulance nit ki feebar ñu teg ko ci ambulance war koo jàllale ngeen baare tali bi ba kooku du mën a jàll ba mu doxe ca faatu loolu tey ba amoon da xam ngeen boobu bàkkaar ni mu toll kër gi lakk sapeur pompier war a ñëw fay ko ngeen baare tali bi ba oto sapeur boobu du mën a jàll kër googu lakk ba jeex ba nit lor ca wala tey mu lakk ba jeex ba yére yàqu ana loolu tey boobu bàkkaar fan ngeen ko mën a dégg ko kon rek waaye li ngeen di def na ngeen ci jiital seen xel ak seen xol xaw ni réew mi kat li koy defar du taali pono waaye du baareb tali réew mi li koy defar mooy am sa fulla ak sa fayda ba fa élection ñëwee nga dugg ca mbañ gàcce ba xool ka la neex ka la doy nga wateel ko kooko bu toogee xamit yow mi ko wateel da ngaa amoon kóolute ba tax nga wateel ko waaw loolu dañ ko bàyyi xel yéen a ngi noo ànd ak nag Serigne Mass Faye géwal noble communicateur traditionnel géwalub Serigne Massamba Diop Sam maa ngi jéggaluwaat bu baax te ñu sàkkuwaat ci mboolem ku nekk ci kër gi rek nga ñaanal moom bu baax yàlla suñu borom yokk xam-xam yokk man bi ndax lu baax rek laa jublu ci lii bëgg ndaw ñi nekk ci réew mi xamaat seen bopp xamaat mag ñi fi newoon ci mbokk gin bokkoon loolu moo sabab ma tijji kër gi di ko baaxee mboolem soppe yi waaye di ko baaxee mboolem taalibe yi pour ñu mën a xamaat seen bopp bu baax a baax a baax di leen wax nag ngeen wéy di abonné bu baax tey bàyyi xel kër gi mboolem kilifa diine gu ne ci réew mi rek dinaa ko jël dugal ko ci kër gi di Géwal Noble TV